mooy jargoñ. ak xeetu mbindeef bi li gën a wóor mooy nga moytu woolu melokaan ak rafet bu mel nii mën na nax ku nekk. li mu gën a mën a def mooy def. mi ngi wër jargoñ bu jigéen ngir sëy. dafa am wërsëg jigéen bëgg nañu ko gis. ndaw si daldi bari benn rët ci lënd bi mu wan a topp xam naa loolu. waaye su dee dafa yomb nii dafay faar di nekk ndax am na lu ciy jàpp. néew yi yépp dafa raglu tuuti wala bokk. ndaw si mi ngi fi dafay lekk góor ci anam gu weer daf leen di lekk. juróomi góor ñi mujjee romb xamuñu woon loolu. kon sunu xarit dafa am pexe. mu xaraat ni amaana dina am kado bu baax. kado bu rafet bi ñuy wax mooy néew benn weñ. waaye mënul defan mbaal ngir jàpp weñ. ak jéem ko ak say tànk loolu metti na jafe lool. dafa war a am gis-gis bu bees ba noppi jëfandikoo kàttan gi mu am. naxasaale. lan moo mën a niroo ak weñ? toor dëgg la sama xarit toor. ñu muur ko bu baax ak lënd ngir nuru weñ. ci Spider-Verse fleurs yu wuñu noonu ci nit ñi. waaye su dee ñoomte gi dina wéy ba keroog muy dem sama xarit bu yàgg bi dina nekk ci jàmm. léegi dafa xaw a tiit tuuti. bii mooy yoon wi mu njëkk a giseek faatkat bu mag. noonu lanu xoon ci jamono jooju. li am solo mooy nga gaaw gémm ci oto bi. dafa jot ñu jox ku jigéen ki kado bu rëy bi. nanu téye sunuy baraam. daa mel ni dafay dox. soo bëggee gis ñaari jargoñ di sëy xoolal feneen. xam naa ni doo ko def. duma ko def. duma musa xool feneen. dafa tàng waaye doy waar itam. ba léegi yaa ngi seetaan wala bokk man itam mënuma taxaw. oh dafa soof waaye rafet na lool. dafa rafet waaye daa soxor.